Goudomp TV, votre chaîne d'information, de communication et de production. Goudomp TV, la chaîne autrement. bismillahi rahmaani rahim mushahidina assalaamu aleykum gannaaw ba ñu sante yàlla yéen mbokk yi ñuy seetaan di leen ñaanal jàmm. تكذيب مني أنا صبر مشهور لما ورد في الإعلام السنغالي الموالي لفرنسا. may ñëw tey ci ab sos bi ñu jibal jëmee ko ci man Saber Machour te yenn ci ay médias sénégalais yi liggéeyal France daal di koy tasaare ne kii di Ousmane Sonko dafa jot 20 millions de dollars yu bàyyi ko Qatar ci turu mbootaay bi ñuy woyale frères musulmans bu tudduma ci man mu xeebu mii ne dama cee laale. طبعا هذا كذب لا أساس له. أنا لا تلقيت أموال من قطر ولم أشرب بمعرفة عثمان سنكو. di leen xamal ni loolee ay nar yu tegul fenn la masuma jot xaalis yu bàyyi ko Qatar masuma toog ak Ousmane Sonko waxuma ak Ousmane Sonko moom tamit waxul ak man masuñoo jokkalante. أنا لا كلمته ولا كلمني ولا تواصلت معه ولا تواصل معي فضلا عن أنني لست من الإخوان المسلمين أصلا. beneen mbir tamit mooy bokkuma ci mbootaay bi ñuy woyale frères musulmans bi ñuy wax man ab taskatu xibaar laa ubbi sama chaîne YouTube di ci def ay analyse politique ñaari at ci ginnaaw laa defoon ay vidéo doon wax ni suñu mbokk sénégalais yi ñoo nekk di xeex ak seen njiital réew muy Macky Sall ngir mu bañ a yóot ab troisième mandat di kiñ ci gënoon ràññee ci xeex boobu noonu mooy chef de l'opposition bii di Ousmane Sonko waaye ba tey sant yàlla projet boobu Macky Sall dëgmaloon mu ñetteelu mandat tegaat na lépp ci suuf réew maa ngi ci jàmm. والحمد لله نجحوا بالفعل هم نجحوا 50% في نصف الطريق وسوف تجرى الانتخابات الرئاسية في السنغال في غضون شهرين. waaye li am tey nag li waral coow li mooy ñaari weer moo des Sénégal dem ci ay élection présidentielle mais Macky Sall ba tey bàyyiwul mi ngi nekk di créer ay mbiccoog mbaaloo ngir jaxase carte gi jaaree ko ci ay këru tasukaay xibaar. ركوا في السنغال إنه فرنسا لها مرشح اللي هو رئيس الوزراء الحالي اسمه أمادو با. France ci boppam moo ngemb jamono gi may wax ak yéen candidat bu naan Amadou Ba di premier ministre bu Sénégal Amadou Ba moomee fas yéene jàkkaarloo ki li ëpp ci Sénégalais yi tànn muy Ousmane Sonko mi nga xam ni benn ci ay projet am mooy génne réewam ci noot li la France yàgg a noot. وضعوه في السجون ولكن القضاء السنغالي أصدر حكما أخيرا. léegi ci fexeel Ousmane Sonko moomee la ñu nekk dooree ko ci tas partem tëggal ko ay dossier ba tëj ko prison waaye malgré loolu lépp teewul Ousmane Sonko ba tey jii bu ñu sukkandikoo ci yoon mën naa présenté wu ñu koy ñaanal yàlla génne ko ci jafe-jafe yi bu nekk. الله يفوز عثمان سنكو فندعو الله سبحانه وتعالى أن يفك أسره وأن يخرج من السجن. ندعو الله سبحانه وتعالى وبإذن الله إن شاء الله يفوز عثمان سنكو ويصبح رئيسا للسنغال ولا عزاء لفرنسا وأرامل فرنسا. te kii di Ousmane Sonko moomee bu ko suñu borom dimbalee ba mu doon président Sénégal mën naa rocceeku ci mbuumu njaam bi leen France téye comme ni ko waa Niger Burkina Faso ak Mali defee Sénégal ci tànk yooyu la nekk muy libéré wu ci sàcc ak jaay doole bi leen France yàgg poñe. الموجودين في السنغال انظروا إلى النيجر وانظروا تحررت من الاحتلال الفرنسي. بوركينا فاسو تحررت من الاحتلال الفرنسي. مالي تحررت من الاحتلال الفرنسي وبإذن الله إن شاء الله سوف تتحرر السنغال أيضا من الاحتلال الفرنسي والسرقة والنهب اللي بتقوم بها بحق السنغال. طبعا هذا المرشح اللي هو رئيس الوزراء الحالي اللي هو مدعوم من فرنسا هو ذهب إلى فرنسا. France moomee nag moo am candidat muy l'actuel premier ministre Amadou Ba ba recevoir nañ ko fan yële ngir fiddali ko seen jàppale ci noonee la ñu fent ab xibaar ba ni dafa am financement yu bàyyi ko Qatar jaar ci mbootaay bii ñuy wooye les frères musulmans ci Égypte lépp nag ngir yàq. بعض الذي نشروه وطبعا نشروا انه جماعه الاخوان المسلمين بتدعمه وانه منهم زعيم الاخوان او القائد في الاخوان المصري صبر مشهور وانه في اموال قادمه من قطر المانح الرئيسي يعني. طيب بدايه انا لي رساله للشعب السنغالي المسلم. man nag damay baaxee benn bataaxal sénégalais yi yàgg naa am ay xarit yu mës a tukki dem Sénégal te liñ may nettali mooy réew la moo xam ne seen jullite mënees na ko méngaleeg ñu doon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay nit yu am yar am teggin bari kersa ba tax sax man sama yéene bi gën a rëy mooy bés ñëw ma dem Sénégal ànd ak sama njaboot kon di leen xamal ni ñun waa Égypte xalaatuñu benn pexe bu bon di ko jëme ci réew moomee. هذا الشعب من أحسن الشعوب الإسلامية. فأنا كنت والله أتمنى أني أكون مقيم في السنغال وأعيش في السنغال وأسرتي وعائلتي وأولادي يتربون في السنغال ولكن كما يقول المثل الشعب المصري الحلو ما بيكملش.
المسألة الأخرى بالنسبة لعثمان سنكو، أنا كما ذكرت لم أشعر بمعرفته. lu jëm nag ci mbiru Ousmane Sonko comme ni ma ko waxee léegi xamante wuñu mosuma ko woo mosuma jéem itam déggoo ak moom li am mooy comme ni ma ko yàgg defee damay wax ci actualité politique yu yeneen réew yu ci mel ni Égypte Soudan Somalie Yémen Pakistan Afghanistan France Amérique Allemagne ak yeneen dëkk kazalika Sénégal ak ñeneen. فهنا الإعلام الفرنسي أراد أن هو في جزء من الصراع الداخلي أنه هو li média français yi bëggoon nag mooy porox ndolu ci vidéo bi ma defoon ci Sénégal ngir fent ab histoire bu amul. لا أتلقى أموال من قطر ولا من غير قطر. beneen mbir tamit mooy man jotuma xaalis bu bàyyi ko Qatar te itam mbiru frères musulmans yi ñuy wax également bokkuma ci. الانتماء إليهم يعني فالانتماء إليهم شرف كما الانتماء للسنغال شرف أيضا وددت أني سنغاليا يعني. المسألة الأخرى أننا نقول لنفترض أن قطر بتدفع ولا تمول. قطر بلد مسلم. beneen jafe-jafe mooy dañ ne Qatar dafay wër di financé waate pourtant France ci boppam mi ngi financé ay doomi aadama yu koy liggéeyal biir Sénégal pour ñooñee di sàcc ak luubal alalu sénégalais yi ñaata yoon la fi France ngir ay autorités sénégalaises pour benn sagaru $1 million ñooñee wëlbati ko tey la ay milliards de dollars yu waa réew mi yëpp bokk. يعني فرنسا لما تمول السنغاليين لماذا تمولهم؟ من أجل سرقة الشعب السنغالي وسرقة موارد السنغال وتدمير السنغال. فهي بتدفع $1 مليون مقابل أن تسرق مليارات الدولارات من الشعب السنغالي. فهمنا القصة لكن لم نسمع أن قطر سرقت شعب. ñun ñëpp xam nañ ni muy demee moonte Qatar mosul jóg di wax ci loolee waa France di teg suñu ay mbokku jullit. بإذن الله إن شاء الله يتمكن الشعب السنغالي من تحرير السنغال. li am nag mooy bu neexee yàlla askanu Sénégal mën nañoo jotaat ci seen réew comme ni ko Burkina Faso Mali ak Niger defee. بإذن الله إن شاء الله السنغال أيضا. وأنا أقول للشعب السنغالي أنت نجحت 50%. kon man li may wax peuple Sénégal bi mooy la ngeen namoon seen réew muy xañ Macky Sall bañ a présenté wul def ngeen ko léegi ñaari tànneef moo fi am muy benn candidat boo xam ne France moo ko ngemb ak keneen koo xam ne tànneefu sénégalais yi la te man bu ma doon sénégalais moom laay votel muy Ousmane Sonko. أرجو مشاهدينا أن تكون الصورة قد وضحت وكل التحية والاحترام والتقدير لشعبنا السنغالي المسلم. kon yaakaar naa ni lépp leer na di dellu nuyu ak jox cër gu mat sëkk dëkk bu mag bii di Sénégal di leen di daje beneen yoon te itam di leen ñaanal jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Goudomp TV, votre chaîne d'information, de communication et de production. Goudomp TV, la chaîne autrement.